alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi la maani'a lima wahaba wala mu'tiya lima salaba allatifu raufu almannan laysa kamithlihi shay'un wa huwa ala kulli shay'in qadir salawatuhu wa salaamuhu ala ashrafil alamin sayyidil awwalina wal axirin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi alkiram wa sahabati al'idam wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi ddin. Amma ba'du, ayyuhal mushahidun alkiram fi télévision sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yi fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ko baal di sàkku ci yéen ay ñaan waaye di leen ñaanal sunu boroom yal na yàlla bokk defal ñu jàmm defal ñu yërmande defal ñu barke bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ndokkeel kilifa diine yi waaye ndokkeel way jur yi ñaanal leen sunu boroom yàlla doole guddal fan yi waaye ñaanal mbooleem ñi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ko waay jaaree. ñaanal bu baax sunu directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla dolli koo dëgëral te sàmm ko aar ko ak mbooleem personnel bi ci ginnaaw mi yëpp yàlla defal leen loolu. ndokkeel soxna Ayda ziyaara ko bu baax sunu jigéen ay jaar ci rek xanaa ziyaara Adja Mari Fall sama jigéen di sama soppe di sama xarit macha allah rabbi ñaan sunu borom yàlla na yàlla taxawu ko taxawu njaboot ga. mbokk yi rek tabarfakallah ni ngeen ko miinee ci Jilsatu Nabi di jataayu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam yu mu toog ànd ak yéen ci waxtaan woowu nga xam ni mooy ñettam yi mu bëgg nga xam ne saxaaba yi fekke nañ ko te ku ne sax am nga ñett yoo bëgg daañ ci ñëw ñoom ñëpp waaye maa ngi woon ci ñetteelu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi mu bëggoon te mooy wa qurratul ayni fi salaati. mbokk yi démb maa ngi yéen ma wax leen ni waxtu wi dab na ma waaye da ngeen di bàyyi tey ñu àndaat maag yéen ci ñetteel boobu yonent bi bëgg te mooy julli. yëg-yëgu julli mooy du julli di am yëg-yëg. mbokk yi dafa jaadu sunu borom de ca suratu muminuun nee na xad aflaxal muminuun jullit ñi texe dañu ca dëgg jullit ñi texe dañu noonu la yàlla wax xad aflaxa ca dëgg man yàlla maa ngi leen di wax ni jullit ñi texe nañu. loolu rek la tëb ubbee ko saar wi mais dañ ko ne ñooy ñan jullit ñi texe ñooy ñan waaye déglul li aaya wi yàlla cité toftal ci saar wi daf ne alladina mooy gaañe nga xam ni hum ñoom fii salaatihim seeni julli xaashi'uun dañ cey yëg ragal yàlla. moo tax Moussa bu kenn wax ni ñuy julli ñëpp de déedéet daf ne ñi nga xam seen julli dañ cey yëg ragal yàlla. waaw bu ñu déggee yàlla ne am na ñuy julli te dinaa leen duma am na saar wu gàtt wu ne ci suuf bu yéen ñëpp mokkal muy suratu Maa'un da ngeen di jàng dégg yàlla di wax naan fa waylun lil musalliina. am na kàmb gu ma préparé safara am na bërëb bu ma préparé safara pour ñuy julli déggoo fa waylun lil musalliina. am na bërëb bu ma préparé yawmal qiyaam ca safara pour ñuy julli waaye daf caa teg de waxul ñuy julli ñëpp de. daf ne alladina hum an salaatihim saahuun mooy ñi nga xam ni seen julli dañ koy fowe. ñi nga xam dañuy fo bu ñuy julli dañuy fo. moo tax mas naa ko wax Moussa mas naa ko lancé ma ne théâtre kat yi maa ngi leen di ñaan
bu dara desul lu mooy ñu foye julli ku ne lànkal neen zuyewuma loolu rol boobu zuyewuma ko ku leen ko woyofalal ma ngi leen di alak bu leen kenn noo jeu la noo théâtre la déedéet mbokk yi jaamu yàlla wi ñu tuddee julli kenn du ca fo waaw naa joué rôle yëpp mais rôle julli moom non joué wu ma ko mbokk yi ay jullit ngeen nag waaw yéen ñu joué théâtre yi ay jullit ngeen bàyyi leen caaxaan yi bu leen nangu mukk loolu théâtre seen liggéey la liggéey leen waaw ku ne na liggéey mais jaamu yàlla bu mu bokk ci pomi ku ne foweel sa yëf mais bu leen fowee yëfi yàlla moo tax maa ngi koy ñaan nanu bàyyi di julli di fo nanu bàyyi fowee julli sunu boroom a wax de dana am na ñoo xam ne yowmal qiyaam danaa leen duma ngir dañ doon fowee julli moo tax bi mu ne julli ñi texe nañu daf ne ñi nga xam ni seen julli dañ cay yëg ragal yàlla nabil Mustafa ne bokk na ci li ma bëgg ci àdduna wa qurratul ayni fi salaati su may julli am yëg-yëg waaw Moussa ku bëgg a julli am yëg-yëg nan ngay def borom Laxdari yi boo ko jàngale daf ne wa iza atayta ila salaati soo jugee jëm ci julli bëgg a am yàlla nga ne ko nu may def mu ne fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha sa xol nag da ngay fexe libéré ko génne ko ci lépp loo xam ne affaire àdduna la mais Moussa ku bëgg a julli da ngay teewlu mais li ngay def nag mooy bàyyi affaire àdduna mais sunu julli léegi julli boo xam ne nen day xaar appel am na ko Moussa buy julli téléphone am ci kanamam la koy teg parce que dafa am appel bu muy xaaraale mais ñun mais li ñuy def dama xamul jaamu yàlla la xaw ma caaxaan la loo xam ni matul ay waxtu nga ne mënoo muñ lépp ba téléphone bi sax mënoo ko fay wala nga teg ko fële bokk ca àll ba mais non am na ñoo xam ne ci julli gi Moussa ci la ñuy décorer sa téléphone bi di wane ni dañuy julli xam nga kii dafa yeb yàlla looy décorer sa téléphone léeg-léeg gis ku ñàkk fayda boo ko wooyee mu décorer sa téléphone ne allahu akbar yow kenn gënu laa ñàkk fayda nga ne allahu akbar boo teg téléphone bi fële nga jaamu yàlla xam ni lii benn audience la boo amanteeg sa boroom juróomi yoon ci journée bi war nga fonk audience yi ngay toog ak yàlla war a wax ak moom Moussa fii ñun waxuma lu ma wax sax monsieur le président di tooñ mais dama ne fii am na rek koo xam dalay faral di may xaalis soo toogee ak moom sa téléphone sax buy sonné doo jël ngay yàlla lañ yëpp yàlla rek lañ yëpp mais am na fii ñu ne fii ci dëkk bi sax yebuñu leen waaw am na ko foo xam ne boo fa toogee laa wax ba waaju dóor affaire am boobu mu dóor ba ñu toog jàkkaarloo doo yëkkati téléphone doo laal sa téléphone bu doon sonné bay xar doo ko laal waa ngay julli di décorer di wane da ngay julli mbokk yi nañu déglu borom Laxdari ni mu ñu jàngalee bu ñu waree jaamu ci yàlla lu mu ñu wax daf ne soo jugee jëm ci julli lépp loo xam ne day gàllankoor nit ci wàllu activité àdduna puus ko sa kanam xam nga waaja doon na julli Moussa jàkkaarloog làmb ji ñu sëlmal bi muy sëlmal tombeeg sa waay di ko daan daa sëlmal ne asalaamaaleykum rek ne sa waay gis bi muy jël tànk bi sa waay di arrière laa xam da koy daan ma ne ko yow ndege de ko bi muy jël tànk bi yaa ngi concentré ci ñun waaye xam nga kii mooy caaxaankat waaye kii xam nga caaxaankat la moo tax ma ne suñu julli yi war nañ ko vérifier parce que médicament la bu ñu yàlla jox pour mu faj ñu mais boobu ba léegi ñu ngi julli di gën a saay-saay ki nga seen ñu naan moom mooy nitu diine jë nitu yàlla wa naan moom mooy ñaanal laati day julli moo dàqa def caay-caay ñi ngeen gis ñuy wone ñuy saay-saay dañoo julliwul ñu ngi julli
ñu lay médiatiser nga caay goo xam ni adduna kenn foogul woon ne caay gu toll nii nitu diine dina ko def nga caay ko kon sunu jaamu yàlla yi xanaa dafa deful effet man loolu laa bëgg a laaj li salaati nuurun azim julli gi dafa war a def effet su deful effet nit na def taxaw seetlu ci moom lan moo xew lu tax daaw ba ren may julli terewul may gën a bon noo gis nga Moussa nit day jékki-jékki toog ci ruq mën a kan laaj boppam lan a xew jaamu yàlla du dangay daw nii rek boobu ba léegi ñu ngi julli lu julli def ci ñun sunu borom ma wax de ne ne ku julli ren ba déwén soppeeku bu ma ci nangoo benn rek laa wax ngay mag bi jaaw julli ñaataat di saay-saay ba léegi ana sa julli ñaataat nga julli 45 ans nga naan julli naa ko julli yi rek le 45 ans moo tax Seyduna Muhammad wax na ci xadis ne nit dana julli ba bi jaaw ndekete masula am benn julli yéen tamit wax na ko ci xadis moo tax Moussa nañ fonkaat sunu jaamu yàlla wi ñu tuddee julli borom lax dañu ne soo jugee jëm ci julli libéral yi nga xam ne day gàllankoor nit sa digganteeg sa borom washtaghil te nga soxla woo bi muraqabati mawlaaka ci janoog yàlla nit day janoog boromam yëg ni maa ngi faas ak yàlla waaw nee na sa borom mi nga xam tusalli ala wajhi yaa ngi tusalli li wajhi yaa ngi taxaw ci kanamam di julli bàyyi ko xel wa'taqid anna salaata xushuun nga fas ni julli ak ragal yàlla moo ci jiitu Moussa kiy julli dina jàpp ne moo ko yàlla noo am benn raconte bu ñu war a def moo tax salaatu moo tax takbiratul ihram jàppee ko yow mi may seetaan neel oustaz nee na mooy code bi ma mën a composé pour mën a am yàlla direct moo tax bu nit ne allahu akbar dindi na code bi digganteem ak boromam mën nañu am ñoom ñaar directement di waxante léegi ma ngi dégg yàlla nga koy dégg direct moo tax boo nee allahu akbar ma misaal la ko téléphone la sonné na kër yàlla woote nga numéro yàlla jibril nag du décroché takbiratul ihram jibril du ko décroché takbiratul ihram benn malaaka ñu ko décroché yàlla mooy décroché boppam pour nga mën a dégg boo amee nopp teg ci noppam kookan la déggoo nga ne ko bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin dama doon laajte koo xam ni moom mooy arrahmani rahim moo tax da ngaa sant da ngaa gërëm ndax jël nañ la c'est comme téléphone bi day faral di bari ñuy woote te duñ leen jël léeg-léeg fii si Moussa xam ngeen li ma wax émission bu amee léeg-léeg nit di nga woote bay bëgg a dee ñàkk sécurité kenn du la jël kon nag bi nga nee allahu akbar da ngaa gëm ni jël nañ la moo tax alhamdulillahi rabbil alamin nga sant ne ma sant daa mel ni kooku de mooy borom mbindee fi ma sant la mun la waa d'accord maa yor téléphone bi nga ne ko yow yaay arrahmaani rahim yaay yërëm nit ñi ci àdduna yërëm nit ñi àllaaxira bu ñu demee mun la waa man maa yor téléphone bi waxal nga ne ko ma laaj ba tey ndax du yow yaay maaliki yow mi diin mooy yowmal qiyaam bu ñu dekkee yow yaay borom bu yaay buur bu mag bi nga xam ni ñu doon buur lu ñëpp lu ñu buur mun la d'accord yow yaa ngi may bëgg a xam de waaw maay wax ak yow lan nga bëggoon nga ne ko dama la bëggoon a wax nag ne man iyyaaka na'budu man yow rek laay jaamu waaw jaamuma kenn ñi fi nekk ñëpp di woote yàlla sama yoon newul ci ñoom man yow laay jaamu iyyaaka na'budu waaw yàlla na la d'accord dégg naa la assuré nga lool nga ne ko waaw mu ne ko moonte ne yàlla it ma assuré la ni wa iyyaaka nasta'inu man de yàlla su ma amee aajo bu ma tëlool ci yow laa koy wékk yàlla ne la d'accord yow yaa xam sama doyo xam nga sama gëdd waxal loo bëgg ma defal la ko waaye Moussa nañu déglu ba nit di julli bi ko yàlla ne loo bëgg ma defal la da ko ne yàlla def ko ne ihdina yàlla li ma bëgg mooy ihdina siraatal mustaqim yàlla yaa ngi may dégg
yàlla ne ko yow laay déglu waxal nga ne ko yàlla dama bëgg nga jubal ma dama bëgg bu ma jubbantiku ba topp ci yoon wu jub wi dama bëgg yàlla ma bokk ci gaa yu baaxee dama bëgg yàlla bon gi ma nekke jeex mooy ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim yoonu gaa ñi nga xam ne mooy yoonu gaa ñu baax ñi ngay xéewal ak taraanga yi yàlla gayril maghdubi alayhim wala daalin bu ma jaarale ci yoonu gaa ñu bon ña yàlla ne la d'accord dégg naa sa wax danaa ko nangu amin yàlla yàlla daal di maanaam coupé téléphone am nga teg ca saar wu la neex moo tax saar wa ngay teg jibril mooy décorosé déglu la mais yàlla moom fatiha rek la soxla woon waxtaan ngeen yéen ñaar coupé na téléphone am déglu na la waa mbokk yi yow mi janook yàlla ngeen di waxtaan lii war nga seet lii ban effet la def ci man mbokk yi waxtu ma dab mais daana lu ma de ci ñetteel bi yonent bi bëgg te mooy qurratul ayni fi salaati mbokk yi julli dama bëgg man ak yéen ñu ànd waxtaane ko tuuti kon suba bu ñu del siwaatee dañuy àndaat ci wa qurratul ayni fi salaati mooy su ma sañoon daal man rasulullah ñetteel bi ma bëgg mooy su may jaamu yàlla wi ñu tuddee julli ma cay am yëg-yëg waxtu ma dab waaye jox naa leen rendez-vous suba iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa alihi wa sahbihi mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh